mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen ndokkeel ci bés bii nga xam ne bésab alquranul karim la di bés bu màgg waaye ni ñu ko waxee léegi rek ñu ngi jiital ci nuyu boobu ziar bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu borom bi tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool waaye di ziare mbooleem turuxu suufi yëpp kilifaay diine yëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di leen ndokkeel ci bés bii di wàcc suñu jotaay bi di nuyu jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi muy Serigne Diouf ak mboolem ñi ngi ko àndal ñëpp waaye di nuyu al imam sëñ Khadim Touré ak mboolem waa commission culturelle bi te incha allah sëñ Saliou Ndiaye dana jël léegi kaddu. xam naa di wax ci sama noté man bi ma xoolee diggante jigéen ñi ak góor ñi dama ndam li moom jigéen ñi jël nañ ko moom ndam li jigéen ñi jël nañ ko macha allah léegi nag ñi ngi sant asatis yëpp ndax ustaas yi wax dëgg yàlla kenn amul seen fay muy sedd muy taw muy naaj ñi ngi ñëw ci daara ji te lépp ñoo ko yaral seen bopp daara ji yorul leen dara kon loolu waqfu lillaahi lañ koy defee kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ñoom ñëpp kenn ku ne sa tur liste baa ngi nii dañ ko waroon a tudd kenn ku ne yeyoo nga ñu tudd la ndax lu tax mooy yàlla dafa wax ci alxuraan ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yàlla nee na jaam bi su ma la defee lu baax na nga ko wax kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant dafa am nag ñoo xam ne ñoo yor taxawaay boo xam ne ñoom itam kenn du leen fàtte te itam asatis yi sax liñ gën a bëgg mooy ñu tudd ñooñu mooy ñi nga xam ne nag sëñ Xaadim mooy ñi nga xam ne ñoo yor ndékkili ci daara ji muy ku mel ni Sawru Fay ak sëñ Samba Gueye ak sëñ Daouda Fall ak sëñ Baara Fall ak sëñ Góora Ndiaye sëñ Assane Fay ak sëñ Maam Góor ñii ñooy def maanaam xidma mu am solo ci wàllu googu waaye itam mu am ci parents d'élèves yi nga xam ne wax dëgg yàlla waxtu wu nekk dañuy indi xale yi ba pare toog waaw muy sëriñ Amath Sall ak sëñ Dame Diop ak sëñ Modou Sylla ak sëriñ Sidi Mballo ñii itam dañuy ay jàmbaar yoo xam ne wax dëgg yàlla waxtu bu nekk ñu ngi ci daara ji waaye itam fële ci jigéen ñi sëñ Xaadim daa am ñoo xam ne mënuñu leen ñàkk sant ndax soxna Alima damay wax ne ñooy taxawaayu maam Astawaalo Mbàkke mooy soxna Alima ak soxna Aysa Ndiaye ak soxna Mariam Mbaye ak soxna Yacine Guèye ñoom itam seen taxawaay ñëpp rafetlu nañ ko macha allah kon daal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñëw rek ci benn kaddu bu ndaw ci alxuraan gii ñu doon jàng ci màggaayu alxuraan ci ñaari minute aay bi ma tàmbali léegi waaw ak sëñ Mass Faye moo taxoon sëñ Saliou Ndiaye na ma jërut ngay lim waaye ñi ngi ndokkeel tim waa Brescia yi nga xam ne jóge nañ te Ibrahima Ñang nga ne al Oustaz Ibrahima Ñang waaye tim sëñ Mbàkke Ndiaye ñëw na fi ñooñu tim ñoo leen invité waaye soxna Wuli Diagne ñoom itam ñoo leen invité ñoom tim ñëw nañ fi wax ak yàlla ñoom ñëpp wane ne loolu li muy wane rek mooy diggante Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ak sëñ Touba kenn lañu woon Bamba di Maodo di Bamba ku leen di féewale xam na looy wirdu léegi kon ñi ngi sant ñëpp kun tudd sa tur ak kun tudd sa tur xam naa sëñ Abdou Diop jawle ni ngi nii nekk suñu kanam waaye ni ñu ko tudd honorable député moom itam mi ngi nii wax dëgg yàlla kon daal ñu ngi tudd ñëpp di xam ne kuñ tudd rek yow la ñu war a jiital léegi nag man li may ñëw ci alxuraan mooy dañ doon wax léegi ci màggaay alxuraan ci ñaari minute alxuraan màggaay gi aay bi ma jàng léegi borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne walaw anna qur'anan suyirat bihi jibaalu aw quttiat bihi l ardu aw kullima bihi l mawta mu ne su fekkoon ne am na alxuraan joo xam ne bu ñu ko jàngee montagne yi ne bëppét di dox wala alxuraan joo xam ne bu ñu ko jàngee tremblement de terre am wala alxuraan joo xam ne bu ñu ko jàngee néew yi génn ci seen bàmmeel yi xam naa loolu bu amoon moom nit ñu bëri daw borom bi tabaaraka wa taala na balillahi amru jamian yàlla moom lépp ndeke walaw anna qur'anan suyirat bi jibaalu ba foofu mooy mujj àgg loolu mubtada la xabar ji ndeke mooy ndeke alxuraan ji ñiy jàng nii loolu mooy capacité mën na loolu muy alxuraan ji kon waaye alxuraan defi miracle rek taxu koo jóg waaye ci fooraay alxuraan imaamul Xasaali radiyallahu anhu dafa wax ne
nee na innal malaikati fi baytil ma'mur law jumiat an yataamala xarfan wahidan min alquran la yastationa bal asrafil. imaamul Ghazali nee na malayka yi nga xam ne ñooy wër baytul ma'mur ni jullit yi di tawaafee di wër kaabe gi malayka yi noonu la ñuy wëree baytul ma'mur nga xam ne baytul ma'mur dañ doon bu ñu ko wàccoon ci kaabe gi lay tege waaye malayka yi ni ñuy tawaafee ñun bu ñu aji màkk wala ñuy omra noonu lay malayka yi di tawaafee baytul ma'mur. imaamul Ghazali mu ne ci fooraayu alquran malayka yi wër baytul ma'mur yëpp boo leen joxoon wenn arafu alquran attanuñ ko la wax. kon xam nga alxuraan leneen la waaye mun a asrafil muy malakal mawti moom attan na ko moom kon malakal mawti mooy kii faat malakal mawti allazi wukkila bikum mu ne malakal mawti moom am na daraja boobu moo tax imaamu Xurtubi radiallahu anhu nee na moom lawla annahu jaala fi xulubi alibada min alquwa ala amli ma jahla li yatadabbaruhu wala yatabaru wala yuallimuhu imaamu alxurtubi dafa wax ne bu fekkoon ne duwul suñu borom bi tabaraka wa taala kattan li mu defal doomu aadama ci xolam nee na kon alxuraan maanaam danañ lot ci mën koo mokkal ci mën koo jàng waaye nee na sax duñu àgg ci lott googu waaye dañuy àgg ca la daloon yonte yàlla Muusaa mooy te ba yàlla waxee na falama tajalla rabbuhu lil jabali jahaloo dakkan nee na kon maanaam doomu aadama yi na yàlla feeñoo woon montagne wa muy tóori Sinaa gi jabalu tóor montagne wa mokk rumbax nee na kon doomu aadama yi bu fekkoon ne yàlla deful kattan ci ñoom lu ñu mën a téye alxuraan la dal montagne moo leen dal ndax lu tax mooy montagne la ca feeñ mooy melaw borom bi tabaraka wa taala te alxuraan melaw yàlla la moo tax nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam na alxuraan foofu laay jeexale alxuraan ubbi kaamil bi xool ka rek jaamu yàlla la jàng gi jaamu yàlla la yonent bi teg si ne man qara alqur'ana mooy li xale bi doon def léegi ñu naan ko waxal alif ba yonent bi ne man qara alqur'ana walam yu'ribuhu kuy jàng alquran di iji te yow xamoo ca dara munu ookila laaw bii malakan suñu borom day affecté wenn malayka muy ñëw muy malayka yi bind sa yiw wi moo tax man tey jii xaw ma fan waaye fii moom malayka yi mi nga xam ne mooy bind yiw yi moom tey moom bind na ba sonn moom ndax fii yiw bi fi dajee nee na ookila laaw bii malakan yuktubloo bi kulli xarfin xasana wala asanatu bi asri amsaliha nee na benn araf boo jël boo na alif mu defal la ko aw yiw ba pare nag multiplier la ko par 10 kon alxuraan lu am solo Sëñ Tuubaa dénkaane na ci moom itam waaye kon foofu rek la ñuy yemale kàddu yi di wax ne daara ji bu ñu xoolee tey li fi jaar tërimi alxuraan moo ci ëpp waaye ñi ngi fàttali daara ji ak ñi nga xam ne xamuñ daara ji mooy daara yi ci wàllu xam-xam ñi ngi fiy jàngale fànni xam-xam yu bëri masalan mboolem téere yi mën nañu wax ne tasawudu sixaar tasawudu subaan diggante jawharu nafis mawaahibul xuddoos ba ci masaalik ba ci irwaawu nadim yaa ngi dégg ba pare nag boo ñëwee ci yeneen téere yi lu mel ni muxaddimatul izziya risaala ba ci xalil ak yeneen ba ci ibnu asir ak yeneen téere yi ba ci laxdari yooyu yëpp ñu ngi fiy jàngale pour wan na la incha allah jataay yii di ñëwati incha allah da ngeen gis ne loolu dana feeñ ci jataay yi waaye kon loolu ñu bëgg rek nit ñi xam ko xam ne daara ji fànn yëpp ñu ngi koy jàngale kon ñu ngi mën a foofu kàddu yi di sant ñëpp di ñaan yàlla ñu yàgg koo fekkee ay ateet ci barkeb Seyxul Xadim ali ridwanullahi baaxal xadim di ndokkeel parents d'élèves yi waaye rawatina nag soxna yi kon nag ni ngeen gën a góorgóorlu mel ni oustaz Amdi Ka am na lu mu dénkaane nañ ko bàyyi xel mooy xale yi buñ jëlee darsa ba àggeel buñ ñëwee ci kër gi nan leen saytu ci biir semaine bi ndax liñ doon jël ñu ngi koy jàng ndax loolu day tax xale bi xam ne yow li nga koy yóbbu ci daara ji fonk nga ko waaye bu loolu amul rek day daal di indi ay jafe-jafe kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon sëñ Xaadim sëñ Saaliw waaw. boo demee ci téere Cheikhul Xadim bii muy Jazbul Xulub dafa am ay abwaab fasl muy xasida goo xëy ni bii mat naa bàyyiwaat xel bu baax a baax ndax ni ko sëñ bi rabbe néew na ak xasida goo xëy ni bii sëñ bi liggéey na ko noonu siiraanki salaatu ala nabi fi istixfaaranki ñaan yàllaanki ay xeeti salawaat yoo xam ne jës bu rekk moo ko am boo ko settantee tadabburaat la tax borom sax nun mbokk man bokk gisaguma tarjumaani jës bu xam naa ku ko gis lu rëy la boo demee ci faslu fil qur'aani karim bii ma la wax nii dafa wax ni téere bii di alqur'aanu karim bihi yuxiibu ni labib ku am xel tey settantal man sëñ Tuubaa fa ma teg alqur'aan
ci alxuraan nga may bëggee bihi yuhibbuni labib al labib alladi yatlubu xayra laqam koo xamante ni bii am nga xel di sàkku yoonu jub sa oj ci alxuraan nga may bëgg man Serigne Touba yal nañ ko yàlla doole fay moom Cheikhuna Cheikhul Khadim li ko yàlla defal ci alxuraan wax ngeen ko fi ay yooni yoon moom rek la ko yàlla defal da ci am jagle goo xam ni moom rek yàlla moom la ko moom loo nu ci sant yàlla bu baax a baax a baax li may wax nag waa Touba Zingonia yàlla da leen di dimbali gis nga alxuraan li muy wax ni walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana looy def na yàlla rek tax yàlla moo leen xàllal yoon wi tettale ba ñi xamul sax dañuy jàpp ne yow da ngaa réunion nangam xam nga le 25 décembre jàmbaar yi Touba Zingonia Amsatou Diop ci xalaatam la sasoo te bañ koy def mooy dañuy wan ngir 25 gis nañ gone yu bari dañuy dem nangami kon nañu woote bisu xasida soosuñu ko ngir màggal bisu 25 décembre ndax léeg-léeg nga dégg ñuy wax naa kenn waru ko déedéet ñun 25 décembre dañ koy def ngir aar suñu njaboot suñu maam Ibrahima Sakho bis bi muy woote salaatu tasbih lu mel noonu tax mu di ko woote waaye tey damay toog di tadabbur ba yàgg ma ni si ngooño war nañoo santaat yàlla xool bis bi jàpp nañ ko anam gu ne waaye ndekete woote bis bi mooy suñu bis xam ngeen ne bis bi am na bisu feet la tey yàlla dogal na ñu jël ko mu nekk bis fixe boo xam ne bi ci la ñuy tari alquranu karim ñi nga xam ne bi naroon nañoo dem ci leneen wala di dem feneen di yëngutu ci leneen tey na ñëpp jàpp ne Touba Zingonia bis bi nga xam ne bisu feet la ci réew mi ñoom dañ koy tari alquranu karim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu fi amanillah waajur yi nga xam ne it bu du woon ñooma tey jii daara ji lii du fi am waaye di nuyu it yaay yi nga xam ne ñooy soxna yi ñoom it seen taxawaay kenn demul ñu des ndax dañoo xam ne daara kat dafa am lu ko tax mooy da ngay am barab boo xam ne daa am loo fay def la nga fay def mooy lan mooy la nga fay jàngale waaye amit ñoo xam ne ñooy taxaw di jàngale ñetti éléments yooyu bu ci manqué rek daara du mën am kon ñoo ngi sant nag ñëpp ci taxawaay yooyu di santaat suñu borom subhanahu wa taala bi mu ñu fekkelee ren jii ñu talaat ko ba taxewaat ko lu mat a sant yàlla mbokk yi ndax am na koo xam ne fekke woon na ko daaw te ren ji fekkewu ko waaye am na koo xam ne talu ko te mbokk yi yiw yi ci nekk day kenn mënu ko wax ne mu toll sëñ Aliou junj na ko léegi sëñ Nabi wax na ko muy lu rëy a rëy mbokk yi waxtaan wi li ñu ci ba jublu mooy indi tuuti duñu indi lépp de waaye comme waxtu dafa xat indi njëriñul yóbbu sa doom mu jàngi alxuraan lan mooy njëriñ la muy benn ñaareel ba mooy ki jël alalam di ko def ci daara di jàngal doom di ko fay muy jàng lan mooy njëriñ la nga xam ne moom la koy dikkal ba ca des mooy ki nga xam ne mooy jàngale moom it ban taxawaay la am ak ban dayoo lañ ko jox ñett yooyu daanaka du ko génn incha allah waaye bala ñu ñëw benn laytaay bu tuuti ci alxuraan xam nga alxuraan dafa bokk ci melo suñu borom muy sifaat yi ñenn ñi na day tegtal waxu yàlla kon loola bu ñu la yemoon ci lool rek doy na sëkk alxuraan ak màggaayam ndax tabaraka alladi nazala furqaan ala abdihi li yakuna lil alamina nadira kon nadir la alxuraan suñ borom moo ko wàccee ci jàmmam bii nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci mboolem mbindeef yépp nekk nadir waaye alxuraan suñ borom wax ne fa man tabi'a hudaaya fala yadilu wala yaxsha ku ko topp alxuraan ji muy njubam gi du réer du texee di mbokk yi loolu bu ñu ci yemoon rek jar na kon kenn ku nekk jàng ko waaye mu teg ci nag beneen boo xam ne képp ku ko wan gannaaw moom alxuraan da nga dund gu metti dund gu wañ sew dund gu naqari yowmal xiyaam it da nga perte waaye da nga nekk koo xam ne da ngay gumba wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatu danka wa nahsuhu yowmal xiyaam ama kon loola mbokk yi jaroon na kenn ku nekk fexe ba doomam bañ a bokk ci ñi nga xam ne wa man arada an dhikri te dañuy gis ne ñu bari amuñu yitte ci alxuraan ñi ngi yóbbu seeni doom ñi jàng ngir ne dañ leen di yedd tax ñuy yóbbu seeni doom ñuy jàng
am ñoo xam ne ñàkk pexe tax ñu koy def waaye dëgg-dëgg sawxe bi ci am nga xam ne cofeel gi ak yiw bu ca nekk tax yow mu jaral la nga jël sa doom yóbbu loola ku ko xam da nga bàyyi say nelaw da nga jël sa alal yóbbu sa doom mu jàngi ji. waaye di siyaare baaxit sëñ Mame Mor Mbacke Mourtada mi nga xam ni moom mooy jëwiñu barab bii sëñ Mame Mor Mbacke Mourtada te ay fan yu néew wala lu tolloog weer ak fan dinañ ko gis fii ci jitaay bi ci barab bii muy nemmiku si liggéey bii kon loolu day lu jar a bàyyi xel lool te xam ni moom dundam gépp fa ko wajuram ba bàyyi woon muy Cheikh Maodo Mourtada mi nga xam ni bam ñu digal ñu sos barab bii dafa ni woon na ngeen fi barab yoo xam ni seen njaboot gi fiy juddoo da ngeen leen mën a xamal seen diine boobu Bergamo gi gépp man benn jigéen laa fi xam bu fiy sëy bu sa sénégalais kon Cheikh Mourtada lii la gisoon waaye booba ñun ñëpp ci ñun gis ñu woon lii kon nag nañ koy bàyyi xel te di ko ñaanal moom góor yàlla waaye Cheikh Mame Mor mii fi nekk itam ñu gën koo bàyyiwaat xel te xam ni lii kat jitaay bi tey bu ko fekkoon xolam dina sedd lool ndax xam ngeen ne am na ngan gum fi ñëw te su fekk benn dibéer mu wàcc fii waaye boo gisee kero gis nga ci moom mbégte moo xam ni bokkut ak ñëw fi yëm fi daan ñëw yëpp te kon lii moom rek moo ko ñor kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax waaye ñu bàyyi xelit ni li tax ñuy jàng alxuraan buñ ca noppee fexe buñ ko mokkalee fexe xam lu alxuraan ji wax loola it mooy jëfe ko nag bokk yi ndax alxuraan yi bari na léegi lool daara yaat na léegi lool mokkal gi bari na lool waaye ndax jikko yi mel na noonu loolu moo jar a wax yéen borom xam-xam yi loolu ngeen war a yéen a ngi ci sax waaye nag bu leen ko bàyyi mukk di fàttali leen ak leen soññ li tax nuy jàng alxuraan waaye li tax ñu war a xam li alxuraan di wax mooy nag defar jikko yi rek ndax ëllëg ñu mën a am ak texe ndax am na jikko yoo xam ne ku ko amee kat ëllëg loo jàng-jàng ak loo jigée gi sëñ bi ak loo ko liggéeyal doo mën a ak texe mukk kon nag loolu ñu bàyyi ko waat ko xel bu baax xam ne ab jullit dafa am fu mu war a yem ab jullit day limité ak bëgg-bëggam ab jullit du lu ko neex rek def rawatina ab taalibe nag kon mbokk yi loolu ci jàngum alxuraan mii ci lañ ko war a bàyyee xel ndax sëriñ Tuubaa mi yaakaar kat sëñ Ali tudd na ko léegi ci xasida ak Jazbul Xulóob waaye xasida yi muy tudd alxuraan bari na loolu ndax sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la woon xiraat waa kanzi wa jaayi wa izzati yi loolu boo demee ca muqaddimat lam daa ca nga koy fekk mu ni moom jàng alxuraan xiraat waa kanzi mooy am ndàmpam maanaam moo dim koomam wa jaayi jàng alxuraan mooy darajaam sëñ Tuubaa darajaam ji nga xam moo tiim ñëpp am na fu muy waxee ni liggéey gi mu yëgee sallallahu alayhi wa sallam ci ko sol suñ borom may daraja yoo xam ni kawe na képp kuñ mos a yónni xam ngeen loolu daraja mënu ko féete kaw te nee na xiraat wa kanzi wa jaayi kon darajaam ci alxuraan la ko jëlee wa isati tedd nga am ci alxuraan la ko jëlee kon alxuraan mooy lépp kon xam naa ñu ngi tënk foofu kàddu yi ndax waxtu timis jot na waaye kàddu yooyu ak jëmm ju sell jooju rek di sëñ Mourtada ak sëñ Mame Mor Mbacke mi nga xam ne mu jël barab bi daa wërta mën a ñàkk ci jitaay bu mel nii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون